أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñu leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou ñu dellu si waat seen YouTube bi ñu tuddee Atu Xam-Xam di ka ci télé bi ñu tuddee Al-Jawharu Nafis mu mel ni ñoon ci jotaayu fukkeel bi tey ñu jikki ci jotaayu fukkeel bi ak benn sëriñ bi ne faslun ab xaaj la fii aidi ci mbërëk wa muddatihi akub diiram wa ma yataalaxu bi ak li aju ci mbërëk mbërëk mooy régal mooy jigéen guy gis baax ak diir bi ak li nga xam ne moo ci aju mu ne waxu yeedu niswaani mbërëgum jigéen fi tax si min ci xàjjale salaasatu ñett inoo te ndem limif nañ ko alal maalamin ci xamle saatu ibtidaay ne nag ki koy tàmbali baadaa ginnaaw ba muxtaada ki ko ajowoo wa amilun ak ki ëmb tarju yaakaar nañ bii ci moom alifaada ay jëriñ waa kasara li gën a bëri alan yi di mbërëk li saatin ibtidaay ci kii tàmbali ayun mooy 15 jours di fukki fan ak juróom beneen ayaamin ci ay bis waaye li gën a bëri la wax indal muxtada ci ajiray ji amal lit yi ka nga xam ne ixtaaral aajo woona bii ci moom min xabli saa jëkk li fa tilka loolee ay lim jullu mooy aadatuwaa aadaam saaka loolee xussa jàppal kon demen day wax ne jigéen buy gis régal ñaar am na ci ba ñett ki ci njëkk mooy ki koy door a gis mooy ki nga xam ne day door a toll ci mesure di door a gis deret ci ak ki nga xam ne tàmm na ko gis ki nga xam ne daf koy door a gis moom day wax ne li gën a bëri ci lim koy gis du romb 15 jours waaye mën na caa bañ a yegg waaye li gën a bëri leen wax maa fa nga xam ne daal fa lay yem 15 jours la ki nga xam ne nag tàmm na ko gis moom moo xam ñetti fan la wala ñeenti fan wala juróomi fan loolu lay jàpp mooy lam ko aadoo gis rek mooy jigéen gi am fanweeri at jëm kaw nga xam ne tàmm yàgg na koo gis lam ko tàmm gis rek ci loolu lay sukkandiku mu ne fa in bi ndem moom adamu deret ji tamaada continué na faltasit na dolli salaasatu ñett min ayaamin ci bis laa taxit bul sikk sàkk bu fekkee nit ki daf ko tàmmoon a gis juróomi fan wala juróom benn fan mu dem ba mu yàgg mu continuer di yokk na ci yokk ñetti fan ba fay muy mat 15 jours moo tax mu ne maalam tujaawis bu jéggiwut mooy bu ëpput tilkal gis régal googu mu gis régal xam sa dansara 15 jours te ma fukk fan ak juróom yaman ci ay bis fala sayda dit muy dolli woonaa ko foofee yox tabar xalameef ko kon nee nag ki koy door a gis moom li ci gën a bëri du romb 15 jours ki ko aadawoo gis nag lam ko aadawoo gis rek ci loolu lay sukkandiku waaye ki ko aadawoo gis juróomi fan wala juróom-benn fan bu dee moom yàgg mu yokk tamit da cay yokk ñaari fan ñetti fan ba fee muy mat 15 jours 15 jours daal bu ci xasee mat bu ci xasee egg moom lu mu gisaat day xam ne leneen la waaye du régal mu ne ak solo li gën a bëri li la amini ci ki ëmb baada abin gannaaw ñaar alif benn la ba ñaar muy ñett gannaaw ñett mi ne asoñ ci weer fay yow moom nee na 15 jours lay doon yamoon ci bis asu bi léeg-léeg mu am waaye du sax jours lay am léeg-léeg jigéen ëmb ba pare di gis régal bu fekkee daa ëmb ba pare di gis régal nag bu fekkee ëmb bi daa toll ci 3 mois mu commencé gis régal kooku 15 jours lay jàpp mu ne war na waa yéen yi nag waa baax dëgg gannaaw juróom-benn mi ne asoñ ci weer nag kaafan 25 jours tama ñaar fan ak juróom mi ne yaamin ci bis addu li na ko duree ci xameef ki ëmb moom ñaari ate ci am bu fekkee ëmb bi daa toll ci 3 mois mu commencé gis régal su boobaa kooku 15 jours lay jàpp bu fekkee ëmb bi mat na 6 mois jëm kaw nag mu commencé gis régal kooku 25 jours lay compter waaye nag ki ëmb moom léeg-léeg mu am waaye nag loolu du sax du caage ne ko ëmb rek di gis régal waaye léeg-léeg mu am moo tax ñu indi ko ci téere yi mu ne mu doxaa gis nañ ko bi tal fiixin ci dëppale li koy tegoon ngir mu matale aadaatu aadaam isan xitaawu ndem dog na asara ci am
waaye jigéen gii mu wax nii di gis régal nag nee na walam tajus daganut salaatun julli aidin gi gis régal wala tawaafa du war kaabak wa masu musafin du laal ab kaami bu ma sëkk ala ci kawe wala la di ko ñël tamit aadam ba tey siyaamun woor mu laxan gu mën a doon ay moo xam fardan kooru farata la aw tatawuxan wala kooru ngàtt nga koor goo xam ne moo ko baaxawoo di ko def faaqixa dëggale li mu wax wala la di ko ñeel moom jigéen gi di gis régal tamit aadam ba tey di xool masjid dugg jàkk wala baytaa donte daa nekk ci seen kër alal muxtam diñ ci sukkandiku laakin waaye nag xadaaxu dana fay saw min koor ga ba'da tuhri gannaaw laab ga doona salaata ci lu julli ga alay ci moom fadri xamal kon jigéen gi gis baax du dagal mu julli gu mën a doon du mën a war kaaba ka du mën a laal kaamil alxuraan du mën a woor kooru farata wala kooru ngàtt nga du dugg tamit ci jàkka doonte jàkka ji daa nekk ci seen kër koor gi nag moom da koy fay gannaaw boo xamee ne laab na waaye julli yi moom dañ koy jéggal du ko fay wa jawatu dagal na nan xiraatul quraan yi jàng alquran li aayrin ci jigéen gu gis régal maqaafatal nisyaan ngir ragal ak fàtte waaye wala muy gis dagalu nag li saw jihaa ci borom këram ay yataa muy laal wala muy jaxasoo farjan pëyam laxaa ñeel ko am nañ ci tey sawaan moo xam aw xataan wala dafa jum wala la ko diddi ko ñeel moom borom këram maa benn surrati li ci diggante jum nga xam laxaa ñeel ko war ak batim ba ci ay ëmam attaatati ma fekk matut xas laxaa ba mu sangu jigéen gi gis régal nag mën nay jàng alxuraan ngir bu fekkee daa la fàtte waaye bu koy jàng lim mokkal lay jàng waaye du téye kaamir bi di ko jàng daganut tamit borom këram di jaxasoo ak moom moo xam da koo tey moo xam daa jum kon bépp jigéen buy gis régal wala jigéen gu am doom te setagut li tàmbalee ci jumba xam ba ci ay ëmmam borom këram waru koo laal waru koo jege fekk jigéen gi sangu wut a jaxasoo ak moom mu ne façon ab xaale fii nifaasin ci nifaas wa ma yata'allaqu bii ak li ci aaju nifaas mooy déreti wasin muy jigéen bu amee doom ba pare am na deret ji génn ci moom deret yooyu am na ab diir boo xam ne bu ci yeggee ci la dara mën a sango farata doole mën a commencé julli lépp lu ñu tere nag jigéen guy gis régal tere nañ ko jigéen gu am doom te setagut mu ne kalan yi di ni ki régal rek filman yi ci tere gi nifaasul nifaas xat ba daal feeñ na ak saraw li gën a bëri nag ci direct wasin nee na sitti ne juróom-benn fukki fan la yaman ci bis xuddi daa léef nañ ko 60 jours mooy 2 mois tuumaru danañ ko digal moom jigéen googu bi xulli ci sangu ma salaati ànd julli in baana dem leer na kon in xetaaw dog na xablaa ci njëkk kama sukkeen comme ni ñu ko wéyle summa isa aawadaha nag su fekkee daa continuer ak dammu deret ji wakaane nekk na baynuma seen diggante yi jib 15 jours awak sara waaye lu gën a bëri baan ci leeral fal saani ñaareel ba min moo ci ñoom ñaar yàkkun dee nekk aydan mbërëk muxtalifa indal fiq ñu sukkandikoo ko ci ñi dégg fiq adam ba tey waaye yàkkun bu nekkee nag baynuma diggante ba doolay jib tuddudul 15 jours nag yow man ci bis fali awali ñeneen njëlbeen ga dammuhu lamboo na ko yëjib su ma isa nasata su xoolee fil xiyaasin ci natt wajatuhu day fekk moo tam ñoo nifaas yi mu nekk moo tentalu nifaas ba su fekkee jigéen dafa am doom di gis déreti wasin mu dem ba mu yàgg deret ji arrêté mu sangu bi mu sangoo ba pare ba commencé julli mu gisaat deret ji foofu ñaari àttee fi am bu fekkee bi deret ji arrêté ak bi mu ko gisaatee su matee 15 jours na xam ne déreti wasin ja jeexoon na kon loolu mu gis règle la su fekkee ne bi mu sangoo ak bi mu gisaatee deret ji motul 15 jours day xam ne déreti wasin ji moo jeexutoon moo doon mottali la desoon ci deret ji kon atte boobu ñaari atte yooyu ñoo ci am ndax loolu léeg-léeg mu am ci soxna yi nga xam ne deret ji day arrêté ba nga sangu mu dikkaat waaye daal su fekkee ne diggante bi dereti wasin ji arrêté ak bi mu sangoo ba pare bi mu ko gisaatee su fekkee mat na 15 jours nga xam ne dereti wasin ji jeexoon na takk loolu mu gis dereti règle la su fekkee ne nag diggante bi mu sangoo ak fu mu ko gisaatee matul 15 jours
na xam ne dereti wasin ja moo jeexutoon moo door a mottaliku waaye lépp lu ñu tere kuy gis régal tere nañ ko jigéen guy gis dereti wasin kon jigéen gi gis baax ak jigéen gi am doom te sëtagu ñoo bokk atte lépp lu ñu tere kee rek tere nañ ko kii. li ñuy wax tamit ne jigéen léeg-léeg mu ëmb ba pare di gis régal du chaque jour lay am waaye parfois mu am ci ay circonstances yoo xam ne moo koy waral mu ni mën nañoo yem ci ñaari buntu yooyu ci fukkeelu jataay bi ak benn ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon ñu wax ne Assirou maal abraari hiina asiru wasannan hida anunaka asiru yaara musara li seetini wal hawa wa inni li rabbi asi jalla asiru lasil barri wal bara bi dal wal lastu ilal fujaar asiru halaman bihi xajjana minhum munsara sala taqisu aisu asiru wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh